مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا sama nopp dafa tilim xamalu ko waral. ñu bëri si yéen seen nopp yi su tilimee soo leen koy nettoyé carton kiis ngeen jël ngir génn salte nopp bi te carton kiis bu fekkente ni yaa ngi utiliser ngir dindi sa salte nopp bi lu si ëpp daf koy jàllale ba si biir nopp bi. appareil bii ngeen gis di appareil bi nga xamante ni dafa ànd ak caméra SD maanaam caméra bu leer loolu ànd na ak wifi bi ñu ci intégré mën nga ko charger ba mu fees waaye mën na connecté wu si téléphone Android ak iPhone. jamono bi nga xamante ni yaa ngi nettoyé sa salte nopp yi téléphone bi mën nga si jitaale salte yi nekk si sa biir nopp bi yëpp. appareil bi nag ñu koy jaayee ñaari junne dong maanaam 10 000 francs li si gën a neex li ko daggee le 17 août ba le 7 septembre si diiru promo gàmmu bi ñu amal bépp client bu ko jënd dañ ko koy livrer gratuitement fépp foo leen mën a nekk si biir Dakar maanaam bépp client bu jënd transport bi du su fay dara li gën a neex nag mooy képp koo xam ne jënd na ko ñun waa Nourou Houraye mën nañ ko livrer ba mu jot ko mu door di fay da ngaa bëgg a am ay leeral mën nga woote si numéro téléphone 78 571 70 37 wala sax ngeen envoyé message WhatsApp ndax da ngaa bëgg a xam naka la ñuy jëfandikoo appareil bi mën nga ko laaj ci commentaire yi ñun waa Nourou Houraye ñëw ngir dimbale sénégalais yi ñu mën a dindi seen salte nopp te mu ànd ak kaaraange bu war lool. ينادي
ينادي مسميعا شخص الحي مالنا تنبه أن نور الختم ليله موسى قد حل في خيمة من أدخار الحي مالنا ليل العروبة وحل الدر برجال الوقت ثم المنادي ينادي مسميع الفاعل لا عن عاصر بخير خير البحور وعافيس السجدات تكريم معنا ليل العروبات وحل الدروب ثم المنادي ينادي مسميعا شخص الحي مالنا قال الملائكة أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في الحي مالنا ليل العروبات وحل الدر في ثم المنادي ينادي مسميعا لا إله إلا الله وأن رنا لعين الحق يحضره جنوده وغريع دينه ليل العروبات حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسميع لا إله إلا الله على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بفضل على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بفضل لا إله إلا الله على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بزهدين حجمنا على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بزهدين لا إله إلا الله وصليا يا إلهي واجزينا أن محمدنا المختار في العقيدة وصليا يا إلهي واجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في العقيدة المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا هجري على محمدنا المختار قمر ينتمي وصلي جنبك يا إلهي وجزيا مموله أبدا يا محمد على محمدنا المختار فما نخمل وننتبه وصلي يا إلهي وجزيا أبدا يدقلي على محمدنا المختار مولون يخمل وننتبه وصلي يا إلهي وجزيا مموله أبدا يا نخمل على محمدنا المختار في
كدنا يا الكفر وصلي الرسال يا إله وجزيا أبدا وذكر لي أن محمدنا المختار في العقيدة ولنا وصلي يا إله وجزيا أبدا وذكر لي أن محمدنا المختار في العقيدة. ci baati naqari nag xam naa baati naqari day metti bopp moom daal di xat ñoo yam مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم من السماوات